sëriñ bi maanaam dafa am ñetti mbir mooy al isnul am am al isnul xaas am al ijaza pour ñu dégg li sëriñ bi wax isnul am mooy suñ borom jox sëriñ bi wirdu bi mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa amara na ko nam ko nettali moom sëriñ bi wa amara jamia al mutaalliqina bihi wal mutaalliqat bihi bi isticmaliha muddata muksihim fi dunya wa muddata muksihim wa muksihinna fi dunya waaw maanaam mu diggal loolu isnul am la mu diggal mboolem xam nga sëriñ bi foofee waxut ne wa amara jamia al mutaalliqina bihi wal mutaalliqat isnan aman waxu ko waaye da ko ku ko dégg di nga xam ne isnul am la nga xam ne ku mu jotaayooloot jox la ko wala mu bind leetar yónnee la ko xamal ne amagoo ci isnul xaas kon loolu mooy isnul am isnul xaas mooy nga am ci ndigalul koo xam ne nii am na ci ndigalul jëfe di ko jëfe am ci ndigalul joxe muy ijaaza mooy ñetteel bi nga xam ne dinañ moom la ñu war a ñetteele léegi maanaam bu ko defee ki ko amee ci kooku isnul xaas la am ñetteel bi nag mooy ijaaza mooy nga am ko ci jëfe waaye am ko ci sañ a joxe moom la ñu tuddee isnul mutlaq nga xam ne mën nga ne isnul am kon wax isnul xaas wax al isnul mutlaq loolu la ñuy wax itlaaq moom la suñ mbokki tijaan yeeg xaadir yi wax day ijaazaal na ko waaw wala diw de moom a ijaazaal ci wird nangam yenn saa itam ñu tudd ijaaza jublu ci majaaz isnul xaas léegi nag daa mel ni sëriñ bi li mu wax lépp ci vidéo bi moo tax ma dugalaat ko lépp li mu wax lépp a ngi noonu daa wax ay wolof wax ay arab wolof yi mooy mën ngeen koo jëfe yéen ñi nekk foofu jokkalante ko waaw kenn ku ne sañ nga koo jot li ña ca des léegi nag mu mel ni maanaam jëfe gi ña doon sàkku ndigal bindu mu jox leen ndigalul ñu jëfe ko confirmer leen ko ba ca ñenn ca jotaay ba te soxla ko jox na leen ko waaw bu ko defee ñooñu am nañu isnul am ju njëkk ja isnul xaas am nañ ko tudd na ko ci biir loolu laa soxla ci biir wax ji mooy isnul am ji sëriñ bi joxe woon na ko isnul xaas ji moo ci des jox naa leen ko daa mel ni waaye nag li ma jaaxal mooy tudd fa ijaaza tudd fa al ijaaza mooy suñu Asan Caaw bu waxoon ne isnul am ji sëriñ bi joxe woon na ko isnul xaas ji jox naa leen ko ijaazaal naa leen ca mu tolloog waxi wolof ja kon arab ji dina firi wolof ji waaye wolof ji dina firi arab ji kon bu boobaa ko fa teew da nga ko mën a jëfe da nga ko mën a yëkkati di ko joxe nga xam ne ijaaza nañ la ca waaw waaye nag ci na mu waxee arab yi mu wax daa mel ni buñ ci déggee te itam wax noonu lay demee da ngay jël wax ji jépp tollale ko peese ko ba noppi loola du doy nga mandaxewaat ko ak ca domaine ba nit ka di wax ndax loola jàppandi na wala jàppandi wut waaw te maanaam dafa mel ni mbirum wird moom ñi ko xam dëgg ak ci wàllum tasawuf dañ ko xaw a compliqué lool xam naa lépp di ab ñàkk ci wird ndax dañuy bañ mu am sabotage ak kasaw waaw ak maanaam doxeenu la neex déedéet waaye ci tënk daa mel ni sëñ bi ñam bindu woon lañu sàkku moom la leen jox ci ñu di ko jëfee waaw léegi nag yaatal gi ci suñu dégg da cee jublu isnul am maanaam isnul am ji nañ ko jot li yaatal ko di ko xamalante xam ne ndigalul sëriñ bi la maanaam sëriñ Muntaxa moom mu jaddit la léegi maanaam dafa yeesal isnul am ji sëriñ ba joxe woon waaye isnul xaas ji nag mu jox ko ña ko sàkku ku bëggati isnul xaas fi mu toll nii te teewa woon ca jotaay ba toog bu boobaa isnul xaas boo koy wuteeti da ngay dem wuti ko ca moom wala ci keneen kon li sëñ Saalix wax sëñ Muntaxa kaddu googu mu yëkkatiwaat ci mboolem murid yi yëpp ci àddina bi isnul am la ci ñoom ñëpp di isnul xaas ca ña ko jagoo ña fa newoon nga xam ne maanaam ku ko dégg da ngay dem wuti ko ci sëñ Muntaxa wala nga wuti ko ci keneen waaye nekk nga nekk Italie wala Réfane wala Touba dégg loolu taxut maanaam nga am ci isnul xaas am nga ci am ba léegi xaas ji musaafaha nga koy jëlee wala maanaam boo nga bind par exemple lettre sëriñ bi bindaat la lettre wala mu tontu la waaw kon bu ko defee ci tënk rek ci suñu déggin noonu la demee ndax loolu itam mooy tasawuf sëñ Mbàkke Buso ba ko sëñ Musaa Ka bindee leetar
ne ko mu ngi ci waa ahlu gédé ñu ngi leetar bi ne ko maanaam ndax wird sañ nañ koo jëlee ci téere yi ko sëñ bi def rek ak ndigal la ci sëñ bi joxe woon sëñ Tuuba te moom wird wi moo ci ëpp doole Cheikh Maal Muntaxa tey jii foofu sëñ Muntaxa di ko cee wuutu maanaam nga xam ne sëñ Mbàkke bu so la mu ko tontu woon mooy déedéet isnul am ja doyut boo koy jëfandikoo day mel ni da ngay ak jaamu yàlla rek lay doon waaye du doon wird wi ci dëgg-dëgg lii wird waaye da ngay dem jëli ko ca góor ña nga xam ne ñoo ko jot al ilmu daal di ko indil wax jooju ne ko al ilmu yuxazu bi afwaahir rijal laa min butunil kutub ne ko mu ngi mel ni xam-xam ci làmmiñi góor ñi lañ koy jëlee waaye des ko jëlee ca biir téere ya rek kon wirdu wi la ci Sëñ Mbàkke bu sa fatwa woon te moom la ñuy tuddee al muftil akbar lil muridiyya mooy da ngay toog ak nit ki safahatan ne ko wirdu wi de laa bëgg a jël mu xool sa xaal itam ba xam ne yow mii kat ay teggini nga ci yow ak charte ya li ca mënta ñàkk dana ne ci yow mu ne la jox naa la ko waaw dénk la nga sàmm ko ci misaal mi ñu tëjee rek suñu dañ ci amoon benn expérience bi ñu ci amee yitte ju njëkk fekk boobu Cheikh Mountakha moom mi ngi fi te itam boobu fekk na ñu ne ci ay loxoom waaye xataayam ak itam yenn saay bu ñu fa demee mu xaw a jotaay ba di xaw a xat ñu woowoon mbokk moo xam ne ko ci jàmbaare la jëlee na ko ci sëñ Saalix moom sëñ mag sëñ Moustapha Diop kokki jëlee ko ci sëñ Abdul Xaadir jëlee ko ci sëñ Mourtala sëñ Saalix moo ko ci defaloon ijaaza waaw nga xam ne bi ma ko woowee téléphone xam na ma bu wér di sama xarit lool waaye bi ma ko woowee dane ma musaafaha lañ koy joxee faw ñu toog waaye mënuma la ko jox ci téléphone bi nga xam ne ci sama maanaam sama dégg dama jëloon nusxa bi noonu rek di ko jëfandikoo ci ne xaw ma ndax dina sama dund dina yegg ci ma dellu Tuuba wala déet waaye naa ko jël di ko jëfee bu ma fi suñu borom moomee ci diggante bi itam ma bokk ci ñi nga xam ne donte wenn waxtu jël nañ ko liggéey ko ci wirdu wi lu ca waaye di am xëy na positif ba may ñu ko ci noonu laa ko doon doxe nga xam ne amu ci benn digal lu isnal am la waaye ba ma jógee nag dem Tuuba sol sama dal lu jiitu loolu ci laa ko njëkk a jëlee sax ci Cheikh Maal Muntaxa ba ma delloo ci moom ne ko mu jox ma xaatim bi mu dane ma sax yow xanaa jëloo ko ci sëñ bi yow loo ko doyeti xanaa jëloo ko ci sëñ Muntaxa ma ne ko dama cee bëgg a barkeelu rek ci kii yu sëñ Saliou Ba ak sëñ Abdou Khadir sëñ Mourtala mu yëkkati ko nag joxaat ma ko kon dafa am ay teggin am ay dawaabit daa am lu ko tënk loo gis rek daa am lu ko tënk muy fiq muy tasawuf muy tawxid muy batim njaay daa am lu ko tënk am njaay doo dem jël marchandise am jaamu rek di ko jëfandikoo ba mu neex la nga ñëw ne ko jox ko njëg gi déedéet ndax mën na laa jàppe kuy jëlloo moomat kuy àbb waaye da nga koy jël ca yoon yañ koy jëli mooy ci tuñante waaw loolu Sëñ Muntaxa def nag joxe ko ci WhatsApp ba daa fekk ne bind nañ ko leetar jox ko mu nekk fa ak ñoom mënoon a jóg dem ca ñoom ndaw ya ko indiloon ñoom Sëñ Muntaxa Mamor Pakala ak ñu demee noonu mu ne leen bu ngeen demee dellu leen dinaa wax ak ñoom ci WhatsApp bi ñu dellu mu wax ñëpp di dégg confirmé la leen sëriñ ba waxoon ci ñu wax leen ko bi ñëwee wax nañ ko ñoom sëñ bi doog a def WhatsApp wax def ab vocal ñu teg ko ñëpp dégg ko waaw te dafa mel ni itam ñooña fa nekkoon ci ay woromi xam-xam ginnaaw gi bañ fa jógee doxewuñ ci doxin woowu ne maanaam sëñ bi da leen koy ijaazaal ñoom doxewuñ ci noonu ndax ba fi mu nekk nii xam naa ci ñoo xam ne duñ ko joxee ijaaza nga xam ne kon jàpp la sëñ bi wax noonu déggewuñu ko ne dañu ko da ijaaza la waaw déggewuñu ko ne ijaaza la waaye dañ koo dégg rek la sëñ bi wax ne isnul am moo ci amoon waaye léegi defal nañ leen ci xaas ñoom xaas ji lañ jàpp yaakaar naa am nañ ci ay firnde ñëw nañ foofu reefan bi ñu ñëwee dañoo bëgg na def liste pour yóbbu ko bu ñu demee sëñ bi jox ko ñi def liste bi te ñooñee ñu nga fa woon toog ñoom sëñ Mamour Hamdi ñoom sëñ Mamour Bousso ñoom sëñ Abo Bousso Talha ak ñu demee noonu waaw kon ci tënk ci suñu xam-xam bu gàtt ak ñooñi maanaam ni ñu ko déggee ak sëriñ bi lim ci indi ak tasawuf bu ñu ko xoolee ci wàllum wird culture wird mooy ña fa toogoon am nañ ci xaas dolli ko ca am dañu amoon ci sëñ bi ku ko soxlaati nag da ngay dem jëli ko ci ku ci am ijaaza mën koo jëfandikoo te ñooñe ko jotoon xaas foofa itam amuñu ci ijaaza pour joxe ko ci tënk wallahu aalam sëriñ bi ni mu doon jëfandikoo lawraat yooyu mu njëkkoon a jël da ngay gis ne jëfandikoo gu njëkk ga ba demee ci irwaan nadim day mel ni mu nga cay wax ne bu ci nekk jëfandikoo na ko lu toll ci juróom-ñetti at bu ko defee da koo jëfandikoo ay yoon yoon wu njëkk wa dafa jël xaadiriya ci jamono yu way juróom sëñ Mor Anta Sali di ko jëfandikoo bi mu ko jëfandikoo dem ba fii sëñ Mor bàyyee ko
mu yeesluwaat ko ay yoon jël tijaaniya di ko jëfandikoo ak xaadiriya ñu ànd nga xam ne bàyyiwul xaadiriya ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ngi koy leeralaat nee na yeneen yooyu maam xaadiriya axasa taalluq la ko jëloon maam jëlug aju ci xaadiriya doon ab xaadir daan waaw ci niñ ko mën a waxee doon ab xaadir waaw sëriñ bi way na sax silsila xaadiriya wayaat na geneen xasida goo xam ne alhamdulilahi ala kawni xadim li xadratil xaw ma nu mu koy waxee noonu maam ci xasida googu waaw yaqulu ahmadal xadim waaw yaqulu jàppatuñu bayit bi de maam fi mu waxee naan waaw sëriñ bi mu ngi wax ca xasida ga ca bopp xasida ga yaqulu ahmadul faqiru jidda attuubawiyul alqaadiriyu wirda gis nga waaw nga xam ne sëñ Mor bi mu fi bàyyeekoo ba ati Tuuba yi bi mu doog a sanc Tuuba daa mel ni ab diir la waaw daa mel ni ab diir la nga xam ne mu nga cay wax ne maanaam moom ci wirdul xaadir yi ak ci yoonu xaadir ci la tënku nga xam ne boobu ab xaadir nga ko mën a jàppe jël na yoonu tey tijaan ci diggante boobu boole ko yoonu xaadir jóge fa dem gànnaar yeesluwaat yoonu tijaan yoonu xaadir boobu jël saadaliya boole ko xaadir ba léegi ak tijaan yi di ko doxal waaw léegi nag bi mu sancee Tuuba ba ca ama ay sachin mooy 1311 at mi binde xoqal bu kaaw boo demee ca minal baaxil xayim suñ Basiir mu nga cay wax ne ci la maanaam kiyee nag maanaam bàyyi mboolem lawraat ya bàyyi mboolem masaayix ya nag tënku ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam def alquran muy wirdoom waaw kitaabuhul azizu soara wirda lii ak baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu zahadani tuluu shamsin an nadar an nujumi fi samai wal qamar bayit boobu Cheikh Mouhamadou Bachir tojinu tasawuf ci minan toj wi nu yéeme boo xam ne maanaam weesu na xam-xamu zahir rek ci sëriñ bi ni mu wëlbatikoo jokk ci yonent bi di wirde alquran bu ko defee maanaam sëriñ bi noonu la doon wirdo wirdi yi la doon jël bi teg ko ci bee di ànd ak moom yore bi xadiriya ngir tënk ci yoonu xaadir waaye jël yeneen yi ngir tabarruk axda taalluq daa am axda tabarruk ñaari tabarruk la ko jële woon xaadiriya taalluq waaye nag yëpp la mujj rekki ne ci alxuraan kii bi mu demee ci géej gi nga xam ne mu ngi woon ci boppam ak ijaazaat yaak yëpp jibril fàttalew ko jëlaat ko waaye yonent bi ñëw jox ko joxin woo xam ne nag mooy joxin wa dëgg-dëgg joxin jox yee baaxoon na amoon na solo lool ab tolluwaay la woon waaye joxub yonent bi nag daa bokkut ak buñ la yonent bi moom bu la joxee day mel ni ma seesu laa jox waaw day mel ni ma seesu laa jox day yonent ba mooy mbir ma mooy ku kawe ka mooy buntu ba foo jaar itam ci moom ngay teere ji ci moom ngay duggee kon noonu la bi ko yonent bi joxaatee awraad ya mu yorewaat ko di wéyaat ak moom nga xam ne diggante yooyu xaw ma ban diggante la nag waaye am na diggante bu mu bàyyee wirdu si azali nga xam ne yonent bi ci boppam moo ko feeñu ne ko lan moo tax ngay bàyyi wirdu Cheikh Abul Hasan Ashazali mi lan moo tax nga bàyyi ko ate jëlaat ko muy daal di koy jëlaat wéyal ak moom nga xam ne ci niñ ko nettalee mooy mujj gi lépp da koo boole di ko wirdu nga xam ne ñetti kurusam la yoroon boole ko sax wirdu yi nga xam ne moom la ko suñ borom jox jagleel ko sëriñ bi moom noonu la doon dundee waaw buñ la nettalee ak dundam nag ni mu doon dundee ci diggante alquran ak bind ay xasida ak di naafila ak jullee ka woor ak wirdu da nga naan lii nit mënu ko waaw ñu ñëw nag ci sëñ la man daa mel ni am na laaj bu mu laajoon ñu faram-fàccee ko ci biir waxtaan wi lu jaar ñu ci jaaraat léegi maanaam laaj bi mu mujj a laaj ni xafiif bi ak yeneen ñaari ci des kaamil wala akmal ak xaatim bi ñoom lan moo leen wuutale ndax daa am bu gën a oyof ba tax ñu naan xafiif wala yu demee noonu maanaam loolu wirdu wi boobu ñu naan xafiif alxisbu rafia nusxa ba nga xam ne moom la ñu ci doon jot bu njëkk ci tur wi ñu jëlee ci sëriñ bi ne noonu la tudd mooy alxisbu rafia waaw waaw allazi min duxuli naar xarizun mania wali duxuli jannati azamu shafia yaakaar naa noonu la ko tuddee woon waaw wala ñett yëpp noonu la tudd léegi nag bi mu doonee ñetti siixa yu bokkut
moo tax faram-fàccee gi du ci ñàkk ndax ñu xàmmee ko. kooku ci njëkkoon a bind mooy Ahmad ibnul Hasan ba mu ciy bind daa mel ni ci ñi ma njëkk a jote maanaam ñu di ko utal ay tur naan bi xafiif la bi kaamil la bi nangam la daa mel ci moom laa ko njëkk a gisee ci bu ñuy gëstu waaw waaw xafiifuhu ama shahidna karama waaw noonu la ko tuddee noonu la ko wooyee waaw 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 kaamiluhu ama shahidna bi karam waaw noonu la ko taarixale noonu la ko taarixale bu ko defee xam nga ñoom mag ñi ñoo ko utal tur yooyu waaye xafiif bi tegtalewut ne daa gën a woyof gën a gàtt ci yëpp waaye xaatim bi gën a gàtt kon xafiif bi boo ko firee foofu lu oyof xëy na nga méngale ko kaamil bi ndax mag ñi bu njëkk lañ njëkk a jot mooy kaamil bi ak xafiif bi dañoo jot at mi xafiif at ma ca topp ñu jot kaamil ci gànnaar loolu moo njëkk am léegi nag xaatim bi daa mujj ñëw moom daa ci jamonoy njaarim la ñu wax léegi nag ñaar ñi bañ fa nekkee ñu ne bii xafiif la moo gën a oyof bi mujj a ñëw gën a bari xëy na ñu ne kon mooy kaamil ndax am na lu ci ñëw yoo xam ne ñëwut ci bu njëkk bi waaw ci noonu nga koy mën a déggee waaw waaye nag xaatim bi nag moom moo gën a gàtt moo gën a oyof bu ci oyof di am xanaa kon loolu daanaka tur yooyu nag du taxaw ci yooyu du tax mu am solo lool waaye li ci am solo rek mooy kaamil bi wala akmal bi moo gën a gudd xafiif bi moo gën a digg doomu waaye xaatim bi moo gën a gàtt waaw léegi li aju ci njàngum alxuraan mi daa mel ni ni mu ñëwee ci surut yi dafa wax ne maanaam ñaari hizib ak nisaf maanaam di ko jàng ci naafila ci ku ko mokkal ku mokkalut mu jàng kémtulaay kattanam xam nga loolu noonu la ko tënkee moo tax ñu ci bari dañoo jàpp ne booy jàng ci naafila gi wala nga jàng la nga mën rek njàngum alxuraan ma foofa la yem waaye daa am leneen lu mu waxaat ci biir ne an laa yufaariqa saahibuhu qiraatul quran daa mel ni bu ma juumut noonu la ko waxe maanaam ki ko jël daa bokk na ci ay sartam mu bañ a tàqale ko di jàng alquran loolu nag ni ko mag ñi amuk dégg ak ñu mujj ñi niñ ko firee mooy maanaam ñaari njàng yi bokkut ku mokkal alquran nga jàng ñaari isib ak nisaf ci naafila boo ko manut nga jàng sa kemtulaay kattan sëriñ bi sax ñëw ca majmuwa ba nee na doonte fukki ci bataaxal buñ ko laajoon ci mag ñi mu ne doonte ñetti lixlaas la ci ràkk bu ne waaw ci liñ doon wax ci waxe sëñ Muntaxa ji rek maanaam alxuraan ak xadis ak yu demee noonu lépp noonu la demee rek maanaam nit ki wax boo bëggee dégg la muy wax faaw nga xool ca wax jëm njëkkoon a wax ak wax ji muy wax ak wax ja ca toppaat gëstu ko gëstu bu yaatu ndax nga mën a dégg lu la lënt ci ay waxam nga xam ne kon sëriñ bi leeral na foofu kon ci majmuwa bi ku mokkalut mata yasara googu mooy lu demee ni ñetti lixlaas dana baax kon leeral na foofu waaye boo demee ci masalikul jinaan mu leeral ci ne képp koo xam ne maanaam yow murit bu ne war naa sax di jàng alquran bés bu ne doonte ñetti isib la léegi nag ñetti isib yooyu kon an laa yufaariqa saahibu qiraat alquran kon ñu ne li gën a néew ci ñàkk gàddaay alquran mooy ñetti isib bés bu ne moo tax Cheikh Mamadou Muntaqa ci làmmiñam liñ mu wax ñu ko ñu dégg ca nam ma ko waxoon ci diggante ni ma ko waxoon ca wax ja na ma ko dégg ci ba ma koy jox moom waaw mu ne ma góorgóorlu leen ci alquran bés bu ne lu mu néew ñetti isib ba juróom-ñaar noonu la ma ko waxee ñetti isib ba juróom-ñaar kon xam nga wax jàngoo ko ne ma góorgóorlu itam ci xasida yi ak wirdi wi ñett yooyu moom da koo fonk lool noonu lañ ko dénkee kon alquran ji li nga jàng ci naafila gi ku mokkal ñaari isib ak nisef ku mokkalut lu mu néew ñetti lixlaas ci ràkka bu ne ci fukki ràkka yi ak safa ak witr bokkut ak nag alquran ji nga xam ne ci ngay bañ a tàqale ko alquran lu mu néew nga jàng bés bi ci kaamil bi wala nga xool ci sa téléphone wala nga toog ci sa mokkal nga jàng ñetti isib lu mu néew ba juróom-ñaar ba lu ko ëpp waaye nag ñun liñ ci ndigal jiñ ci am mooy ñetti isib ba juróom-ñaar waaw kon noonu rek la njàngum naafila mi bokkut ak njàngum kaamil mi